asalaamualeykum kum salaam te gën mbokki Sénégal mbokki at ginnaaw bi ñu sante yàlla julli Yonent bi sang-sang yi di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké xalifa général démb waxati yàlla na fi yàgg te fii nag mooy daaray internat Tayfir Hafir bu Serigne Saliou Mbacké borom jururu borom jàpp ndar borom Xelkom jaakay yaakaaru ndaw si njiital Serigne Moustapha Nguer Touba 28 si côté Ecobank daaray internat Tayfir Hafir bu Serigne Saliou Mbacké day ubbi le 3 novembre atum 2024 daara ji lii rek moo ko tax a jokko jàngal xale yi alxuraanul karim yar leen si yarub diine ak l'islam daara ji am na internat am na externat képp ku fa indi sa doom sa xol dina sedd dinañ ko jàngal dinañ ko yar kon mbokk yi daara yi internat Tayfir Hafir bu Serigne Saliou Mbacké yi la fi nekk képp ku si bëgg ay information wooteel si numéro bi 76 926 34 76 wala nga def 77 521 01 daara ji mi ngi nekk sa diwaanu Touba 28 si côté Ecobank Serigne Moustapha Nguer yar nga ñu yee ñu doon dox di garaw ak di sànni xeeru jàng ak liggéey ak yaru ku ko boole ful ak jom ak ngor sa jaamu taxana yàlla na fi yàgg te weex